أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. هذا الدرس إن شاء الله موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين بالولف، يعني لغة الولف، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. لهذا الدرس إن شاء الله سنتناول أمثلة وتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. لكن قبل كل شيء لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe. ñu fas yéene dellu si tey nekk si suñu téere bii di Nahwul Waadih al juz'ul awwal. tey nag ñu ngi leen di indil mooy bunt bu ñuy wax alfailu. alfail nag boo ko déggee mooy ku jëf bi, moom la ñuy wax sujet. verbe bu amee day am sujet, kon alfail moom la ñuy wax ku jëf bi. xam nga fiilu mooy jëf. fiilu am na ñetti fiilu. am na fiilul maadi, am na fiilul mudaari, am na fiilul amri. léegi ñetti jëf yooyu nag, te jëf moom saa yu amee fala budda am ko jëf bi. fala budda am ko jëf bi, soit mu nekk fiilul maadi, wala mu nekk fiilul mudaari, wala mu nekk fiilul amri. waaye moom jëf moom saa yu amee fala budda am ko jëf. léegi nag kooku noonu jëf bi, kooku la ñuy tuddee fail. kooku mooy fail, ngeen bàyyi ci xel. képp ku jëf kooku la ñuy wax al fail, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. léegi nag al amsilatun mooy mu joxe ci ay misaal. dafa mel ni borom téere bi dañ kaa wax ne ñun xamuñu fail nan lay mel. léegi mu ne ñu al amsilatun, bàyyil ma jox leen ci misaal. su ma leen ci joxee misaal di ngeen comprendre fail nan lay mel, di ngeen xam fail nan lay mel, nan lay bindoo. bu ko defee fu ngeen gisati fail di ngeen ko xam. léegi nag mu ne al amsilatun misaal, ma joxe ci ay misaal. misaal bu njëkk bi mu ne la taaral usfuuru. taaral usfuuru. taara mooy naaw na, al usfuuru mooy pitax mi wala nga ne picc mi. taara naaw na, al usfuuru mooy pitax mi wala nga ne picc mi. boo xoolee taara danga ne naaw na dafa mel ni kon jëf ju weesu la. te jëf ju weesu jàng nañ ci ginnaaw ne jëf ju weesu moom la ñuy wax fiilul maadi. jëf ju weesu la ñuy wax fiilul maadi. xam nga fii danga ne taara mooy naaw na, jëf ji weesu na. picc bi daan naaw ba pare nga doog a ñëw si ñun nga ne ñu taaral usfuuru. kon taara fiilul maadi dañ koy tuddee jëf ju weesu la. taara fiilul maadi la mabni ala al fathi. léegi nag nee nga taara mooy naaw na, al usfuurun mooy pitax mi wala nga ne picc mi. kon kan moo jëf bi? mooy al usfuurun mooy pitax mi wala nga ne picc mi. picc mi moom moo jëf bi. picc bi moom mooy naaw. waaw moom moo jëf bi. kon kooku noonu jëf bi te mu naaw te mu nekk al usfuur mooy pitax mi. kon al usfuur moom la ñuy tuddee fail. moom mooy fail, moom moo jëf bi, moom moo naaw. kon al usfuur moom la ñuy tuddee fail. kon boo nee taara fiilul maadi ba pare, taara fiilul maadi mabni ala al fathi, kon al usfuur moom moo nekk fail marfuun. ngeen bàyyi ci xel, gis nga fail nag marfuun lay nekk, fail marfuun. parce que boo xoolee mujjantal ba al usfuuru, gis nga arabi damm la, moom la ñuy wax fail marfuun. kon day nekk al usfuuru fail marfuun. ñaareelu misaal bi tamit noonu la.
fii dane la jaraa alxisaanu jaraa mooy daw na alxisaanu fas bi daw na mooy jaraa daw na alxisaanu fas bi. boo xoolee tamit jaraa daw na boo xoolee jëf jooju jëf ju weesu la. jaraa mooy daw na parce que waxul mu ngi daw waxul dawal dane rek al jaraa mooy daw na. jaraa kon jëf ju weesu la te jàng nañ ci ginnaaw jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi mooy jëf ju weesu. kon jaraa day nekk jëf ju weesu kon jaraa moom la ñuy wax fii fi'lul maadi. léegi nag kan moo daw kan moo jëf-jëf bi alxisaanu mooy fas bi moom moo daw. gannaaw fas bi moom moo daw moom moo liggéey moom moo daw moo jëf-jëf bi kon kooku noonu jëf-jëf bi kooku la ñuy wax faa'il. kon alxisaanu gannaaw bu mu jëfee jëf boobu alxisaanu moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. kon boo nee jaraa fi'lul maadi kon alxisaanu day ñëw nekk faa'il parce que moom moo jëf-jëf bi moom moo daw ngeen bàyyi ci xel. ñetteelu misaal bi mu ne la'iba al waladu la'iba al waladu boo koy firi la'iba mooy foona al waladu xale bu góor bi foona. kon boo xoolee foona daa mel ni jëf ju weesu la dafa foo ba pare nga doog a ñëw si ñun nga ne ñu la'iba al waladu mooy xale bi def foona. kon la'iba bu nekkee jëf ju weesu kon jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi. kon la'iba day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi fi'lul maadi mabni ala al-fathi. léegi nag kan moo foo kan moo jëfu foo bi kan moo foo xale bi moom moo foo moom moo jëf bi kon xale bi moom mooy nekk faa'il. kon al waladu moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. kon nga mun see jàpp kon mooy faa'il mooy képp koo xamante ne moom moo jëf-jëf bi kooku la ñuy tuddee faa'il. boo xoolee taara al usfuru moom moo naaw kon al usfur moom moo nekk faa'il. jara al xisaanu tamit noonu la jara daw na al xisaanu fas bi ginnaaw fas bi moom moo jëf bi moom moo daw kon al xisaanu moom moo nekk faa'il marfuun. ñetteelu misaal bi tamit mu ne la la'iba al waladu xale bi foona gannaaw xale bi moom moo foo moom moo jëf bi kon al waladu moom moo nekk faa'il marfuun. léegi ñu ñëwaat si yeneen ñeenteelu misaal bi boo xoolee yii yëpp nag fi'lul maadi la. léegi nag ñu ñëw si yoo xamante ne fi'lul mudaari lay nekk ba léegi benn la. léegi fi mu ne la ñeenteelu misaal bi mu ne la ya'umu samaku ya'umu mooy mu ngi feey wala nga ne mu ngi suux as-samaku jën baa ngi suux si biir ndox mi loolu la ñuy wax ya'umu samaku. kon boo xoolee ya'umu mooy mu ngi suux mu ngi feey gis nga waxul feey na bu nu waxoon feey na rek day nekk fi'lul maadi mais dane ya'umu mu ngi feey wala nga ne mu ngi suux. waaw kon jëf ji mun naa nekk léegi mun naa nekk fii si kanam te jàngoon nañ jëf boo xamante ne bu nekkee alxaal wal istiqbaal moom la ñuy wax fi'lul mudaari. te boo xoolee beneen màndarga bi mooy xuruful anaytu mooy xuruf yu ñu wax xuruful anaytu mooy ñeenti xaraf ñu jàngoon di anaytu. su ko commencé rek xamal ne loolu fi'lul mudaari la bokk na si alhamza wal juburna ak juburya ak juburta. boo xoolee fii ya'umu commencé na ak jubriya kon ya'umu te boo xoolee mu jëntal ba tamit ya'umu la wax kon ya'umu day nekk fi'lul mudaari. kon ya'umu fi'lul mudaari marfuun. léegi kan mooy feey kan mooy suux as-samaku mooy jën bi moom moo jëf bi kon as-samaku moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. kon ya'umu day nekk fi'lul mudaari marfuun as-samaku faa'il marfuun. juróomeelu misaal bi tamit noonu la mu ne la yalsa'ul ba'uudu yalsa'u mooy mu ngi matt al ba'uudu mooy yoo baa ngi matt. waaw al ba'uud moom lañu tuddee yoo xam naa si nawet bi léegi na bëri. yalsa'u mooy mu ngi matt al ba'uudu mooy yoo bi. boo xoolee tamit yalsa'u boo xoolee fi'lul mudaari la mooy mu ngi matt
jëf joo xamante ne la mun naa nekk léegi mun naa màtt léegi mun naa màtt fi ak si kanam kon loolu jëf bépp jëf boo xamante ne mun na nekk léegi mun naa nekk fi ak si kanam moom la ñuy wax fi'lul mudaari kon yalsa'u day nekk fi'lul mudaari ndaxte boo xoolee tamit commencement bi xuruful anaytu benn si xuruful anaytu yi ñëw na mooy benn si ñeent yi mooy hamza jubur naa jubur yaa ak jubur taa mooy jubur yaa bi boo xoolee ñëw na mooy mu ne yalsa'u kon yalsa'u day nekk fi'lul mudaari marfuun léegi nag kan mooy matt kan mooy mattaate mooy yoobi moom mooy mattaate moom moo jëf-jëf bi kon képp ku jëf-jëf bi kooku la ñuy wax fa'il kon albaudu moom la ñuy tuddee fii fa'il moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi kon yalsa'u day nekk fi'il mudaari marfuun albaudu fa'il marfuun juróomeelu misaal bi juróom-benneelu misaal bi mu ne la taakulul bintu taakulu mooy mu ngi lekk al bintu xale bu jigéen bi mu ngi lekk boo xoolee tamit taakulu mu ngi lekk dafa nekk jëf boo xamante ne jëf ji mun naa nekk léegi mun naa nekk fii ak si kanam kon jàng nañ si ginnaaw bépp jëf boo xamante ne mun naa nekk léegi ak fii ak si kanam loolu la ñuy wax fi'lul mudaari kon fi'lul mudaari xaal wal istiqbaal la mun na nekk léegi jëf ji mun naa nekk léegi mun naa nekk fii ak si kanam te boo xoolee tamit fi'lu bi di taakulu commencement bi am na benn si xuruful mudaari'a mooy ñeenti xuruful mudaari'a benn si ñeenti xuruful mudaari'a yu ñu tuddee anaytu mooy juburtaa bi gis nga mooy juburtaa boo xoolee commencement taakulu juburtaa la commencé taa bii nii kon benn la si xuruful yu ñuy wax xuruful mudaari'a mooy hamza jubur naa jubur yaa ak juburtaa gis nga juburtaa bi daa ñëw nga ne taakulu kon taakulu day nekk fi'lul mudaari marfuun kon kan mooy lekk kan mooy jëf-jëf bi kan mooy jël di lekk kon kooku noonu lekk mooy bintu al xale bu jigéen bi moom mooy lekk moom mooy jëf-jëf bi kon jàng nañ si ginnaaw ne fi'lul képp koo xamante ne moom moo jëf-jëf bi kooku la ñuy tuddee fa'il kon al bintu fii moom mooy nekk fa'il parce que moom moo lekk moom mooy jëf-jëf bi kon al bintu day nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi kon da nga naan taakulu fi'lul mudaari marfuun al bintu fa'il marfuun loolu la ñuy tuddee fa'il kon ngeen bàyyi ci xel fa'il mooy képp koo xamante ne moom moo jëf-jëf bi kooku la ñuy wax fa'il lépp loo xamante ne moom moo jëf saa yu amee day am ku ko jëf léegi nag kooku noonu jëf-jëf bi kooku la ñuy tuddee fa'il marfuun ngeen bàyyi ci xel léegi nag ñu ñëw ci qaa'id bi mooy règle bi nag boo ko comprendre rek di nga comprendre buntu bi mu ne la al fa'il lu ñuy wax fa'il mooy ku jëf-jëf bi boo ko xamul mooy ismu marfuun taqaddamahu fi'lun mooy ismu day nekk tur boo xamante ne marfuun bu rafa mooy rafa gis nga mooy ismu marfuun tur day nekk tur boo xamante day rafa mu jëntal ba day rafa taqaddamahu fi'lun day fekk nag jëf joo xamante ne moom moo ko jiitu day am jëf ba pare fa'il bi doog see tegu loolu la ñuy wax fa'il kon jëf day am soit mu nekk fi'lul maadi wala mu nekk fi'lul mudaari jëf moom day am ba pare jëf ji ju amee nag léegi nag kooku noonu jëf-jëf bi doog a ñëw kon kooku mooy fa'il kon fa'il chaque jour jëf ji moo koy jiitu mooy fi'lu bi fi'lu moom mooy jiitu fa'il ngeen bàyyi ci xel fi'lu mooy jiitu fa'il tegu si loolu la wax fii mooy ismu marfuun mooy tur boo xamante ne day rafa day ñëw rafa waaw day ñëw rafa taqaddamahu fi'lun day fekk nag fi'lu bi moom moo koy jiitu ba pare mu daal di si tegu gis nga taara al usfuru ismu marfuun gis nga dafa rafa dane taara al usfuru gis nga arab bi dafa rafa kon loolu la ñuy tuddee fa'il day nekk tur boo xamante ne day ñëw rafa tur lay nekk te boo nekkee tur ba tamit bu rafa day fekk nag taqaddamahul fi'lu day fekk fi'lu daal di koy jiite fi'lu moo ko njëkk mu daal di si tegu te wa dalla ala allazi fa'ala al fi'la day ñëw nag di wone ni moom moo jëf-jëf bi waaw te fa'il bi tamit bu ñëwee day ñëw di wone ne moom moo jëf bi loolu la ñuy wax fa'il incha allah bu ñëwaatee nag ñu ñëw si exercice yi ñu xool ndax comprendre ngeen fa'il wala déet kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah